dund instant da ngaa laalaake de te xamoo ko xale yi jigéen ñi boo waxee mbaraan seen fi di day dem parce que ñoom loolu la ñuy dund ñoom ñëpp loolu la ñuy dund te nu ñu mel rek yéen la non non nu ñu mel rek yéen non yéen moom wax dëgg fa yàlla lii bañ a doylu rek ñàkk a doylu rek xam nga lu ko andi waaye noo leen xale yi jigéen ñi maanaam moom ñàkk a doylu rek non du question wóolu yéen da ngeen di fekk sax paa bu këx paa boo xam ne am mënul dara koo xam ne ay balam yëpp tiire na ko jeexal na mais ngeen dugg ci moom te bëggoo leen ko waaw xam waaw da ngay def silencieux waaw bu fekkee jantal bureau bi ngay toogal da ngay def mode avion parce que mën nga def silencieux mu sonné wala mu vivre mu koy dégg te ko bu la bàyyi da nga yàqu. da ngay yàqule ak moo fi bari. est-ce que góor yàlla ñàkk na noonu am na góor yi ñàkk fayda mais du ñëpp nag. ok ñëwal ko. am na ñoo xamante ni. mel na alal tey. ñu bàyyi la tey. du dara ci ñoom. moom genre bu ma amee benn problème damay tëju sama néeg jooy ko mu jeex. ba pare nga ñàkkaa jom jël sa xol jox ak góor yàlla. non bu ma lay jox sama xol danga may won di tax ma jox la sama xol mais du ma tëb rek ñëw ne la bëgg nga ne maa raw tabbi nag di joxe sama xol noonu. yooyu du ma ko def waaye mbaraani fa dëgg yàlla moom du ma ko def. mais xam nga boo ñëwee doxaan xale bi man ma leer ne paalaa mënu ma am xale bi su ma taxawee ak moom jàkkaarloo moom wax ak moom mënu ma ko am xaalis laa koy xoy parce que xam naa ne xaalis xale yi dañoo bëgg xaalis leneen lu ma ko wax du ko saf damaa mën a man paa dama mën a promenatar xale mënu ma jaay taar ak xale mais lu ma mën xoy ko xaalis moo tax man lu ma mën à chaque fois di ko sotti xaalis laay mën yàggul mbaraan waay kooku yàggul mbaraan ban capot mais yéen noo leen doonee capot nan ngeen doonee ay capot dégg bi dafa am faiblesse foofu parce que mënul wax xam nga lu tax du mën a wax parce que kee da koo ñam kee ñam ko day perte réseau waaw ñam am na wax day perte réseau waaw le fait que ñaari gars yëpp daje day perte réseau parce que dootul amati lu mu wax ndax bu waxee gars yi ñoom ñaar ñëpp dañuy fippu dafa perte réseau bu ñu ñamul woon nag bu yoboo yor làmmiñam dóor mbete man damaa yow sama philosophie bopp damaa ne bu may am fa damay am le nord le sud l'est et l'ouest duñ bokk même side waaw bu yeboo parce que am naa gàcce ruus naa boo xamante ni samay ñaari far ñu toog ma nekk ci digg bi du ma xam lu may wax mais comme ça yow petit Émilie daa wax mini garçon quoi yu nekk ci koñ bi mais mini garçon yi ñooy génn tamit hors side di jël ñu leen dàq quoi di génn ñu leen dàq ay cuune rek nag lañ fi indi ay cuune rek mini garçon yi ñooy génn hors side di jël lu gën a mool la tromperie seetloo est-ce que nga am dund nga loolu waaw bu baax sax te mu leer na yow fu nga toog nga lit naat seetloo waaw fi ma tëdd kay daa tëdd di fet di teg ñaata fa benn fa waaw kese moo la musul waxal ba moo la musul topp déedéet ku ma bàyyi moo si topp du benn du ñaar